man mi ca laa bokk waaw ndax def naa ko ba tey bu ko defee man ma féeteeg moom di ko wax ni ko rek bu comprendre man mi ca laa bokk waaw ndax def naa ko ba tey bu ko defee man ma féeteeg moom di ko wax ni ko rek bu fekkee rek bugguloo bu la ci kenn dugal ba ko wax te itam nag loolu ñëwati dal ma fii ci Ndakaaru te loolu Paris la ma daloon ñëw dalati ma fii ci Ndakaaru yàlla te koo xam ni sama cousine la ñoo bokk famille mais moom chrétienne la jëkkër ji koy bëgg musulman la te sama mbokk la tukulóor la mu ne ma duma tuub parce que man sëy jaralu ma tuub dëgg-dëgg ma ni ko te dogu nga ci mu ne waaw ma ni ko bul laaj ilimaan bul laaj làbbe bul laaj keneen bu fekkee loolu rekk mooy sa bëgg-bëgg demal sa yoon parce que àdduna it noonu lañ koy defee man noonu laa gisee àdduna mu d'accord ceeg man waaye mujj na sax sëy ba am waaye tuubul waaye yàlla def ci ay njaboot kooku fii ci Ndakaaru la ma dale bi ci des Abidjan la ma dale xale bu jigéen bi chrétien la ivoirienne la xale bu góor bi musulman la sénégalais la waaye ñoom ñëpp ñu nga foofu ñu bëgg sëy Alaaji Amat Buya moo fa nekkal sëñ Babacar mu ni moom du def mukk mariage bi labbe bi itam ni moom itam du def mariage bi mukk ma ni daal affaire la boo xam ni mu simple dafa il faut que ñu gis leen wax leen ni leen lu simple xam nga fu mu mujj mooy labbe bi def ñaanam Alaaji Amat Buya def ñaanam mu jaax tàkk ñu def mariage waaw parce que yu mel noonu il faut que nga dox ko wax ko loolu mënul ñàkk parce que jamono bi nit ñi da ngay gis ku nekk di jàngale diine di jàngale diine di jàngale diine boo ko ne luy sa métier du la ko wax te ku amul métier warul jàngale diine nag ku amul métier warul jàngale diine dañu bàyyi ñi am métier ñu jàngale diine moo gën parce que diine ku koy jàng dafay fekk nga am sens de responsabilité te ku amul métier nag man gisuma ni war nga jàngale diine il faut que ñu encourager nit ñi ñu wut métier parce que farata la toog noonu rek dans un continent où les gens ne travaillent pas kooku baaxul il faut que ñu encourager nit ñi ñu am métier parce que farata la man de loolu laa ci xam-xama ci leneen bu ko defee nag man gisuma métier bu ma exercer wul ci àdduna man gisuma ko parce que looloo war waaw looloo war dama xëy rek lancé ci affaire mbay ñaari at laa ko def am ci dara gis ni war naa dugg ci transport ma dugg ci transport ñaari at ñett laa ko def génn ci dem jëndi usine ca Diourbel ñu indi ca coow ma dem jëndi usine ca Rufisque seetal loolu te kenn ëpp ma cër ci dara ji waaye bu ma deful dara ban valeur la loolu di am loolu amul benn valeur il faut que nit ñi def dara il le faut absolument parce que sëñ Babacar Si nee na ñaar Maodo tax ma def ko lekk addiya ak sol grand mbubb ne dama waatoon ci sama diggante ak yàlla ni duma ko def waaye jaaxle tax ma def ko mu ni bi ma jëkkee tàggu Maodo ni ko damay def commerce nee na mu ni ma dara nekku ci waaye nag dafay soxla nga summi mbubbu cëriñ fu ko nit yóbbu échec la fay am nee na ma déglu lam ma wax nee na may jóg mu dindi téeméeri dërëmi nguur du jox ma te booba kenn xamul na mu toll fortune la woon nee na ma def ko capital
nee na mu répété ma bi may gunge ni ma da ngay summi mbubbu sëriñ. nee na ma ni kon naa ko def. nee ma dem rek jënd marchandise jël 2 wagon def ko ci wuti Dakar. neen naka laa ñëw Dakar dem fekk maam Anta ma ni ko rek soxna si dama indaale 2 wagon bëgg nga lijjantil ma ko. ne mu ni ma loo ci bëgg naa ko def. ne ma ni ko kon nag wagon yaa nga ca gaar ba. nee na Maodo li ma digaloon ma dem violé ko parce que ndeke commerce langage am la am waroon naa wax soxna si ni ko nga jaayal ma ko xanaa ma naan ko nga lijjantil ma ko. seetal loolu. nee na soxna si it lijjanti ko na mu daan defal Maodo mooy lu Maodo ñëw mu maye ko. waaw ne man ma jaaxaan rek taaliba yaa ngi ñëw di nuyoo te loolu la ma Maodo tere woon. nee na ba mu sottee ma ñëw ci soxna si ni ko naka affaire ba def mu ni ma loo ci bëggoon def naa ko. waaw li sa bàyyi daan def yëpp def naa ko may naa ci diw may ci diw may ci diw. nee na xamatuma lu may wax. ne ma ñëw ci Maodo. nee na toog rek ñoo wax sa affaire bu fu mu mujj. ma ni ko affaire ba di doxul. mu ni ma foogoon naa ko. a waxoon naa la ni ku bëgg liggéey da ngay summi mbubu sëriñ. loolu mooy jëkk jiitu. waaye nee na man maa ko def ne ma rus lool jaaxle. ñu teg ci 3 fan ma dellu si. ni ko léegi daal dama bëgg bàyyi commerce bi te dem mbay. te mu ni tekk ba mu yàgg ni waa am na lu ma ci gis léegi. ma ni ko lan la woon mu ni ma sa tur siiw ci te doo ko jariñoo ndax mbay baykat a ko mën te yéen nag mbayum noos ngeen xam. waaw ma te mbayum noos du dox. nee na ma xam ni wax na dëgg waaye ba tey gàcc gaa ngi ma topp rek. nee na ma toog am 2 fan dellu si seet si ko ni ko dama bëgg a toxu dem Sokone. ne mu ni ma tàllal sa loxo. ma tàllal sama loxo mu ñaanal ma dem. nee na 2 fan 3 ma réfléchir dellu si ni ko bàyyi naa yoonu Sokone. mu ni ma tàllal sa loxo ma ñaanal. nee na ma xam ne daf ma jépp. pour wax la ni yooyu farata la pour nag doomu sëriñ nga rek tax nga ni doo liggéey catastrophe. il faut que nga liggéey kooku mënul ñàkk parce que du la xañ dara mais liggéey moo gën. loolu dafay am toujours. man yàlla dafa dogal ragaluma ci liggéey dara moo tax duma bëgg sama njaboot ragal ci liggéey dara. waaw loolu toujours dafay am. dugg naa ci transportu taxi, dugg ci transportu car rapide, dugg ci transportu camion, liggéey naa ci dër bële ca Mboro, liggéey ca Dakar lay nga xam ne fa leen daan nekk kenn mënu la nettali situation ba ñu daan nekk. la ma ca sëñ Babacar jëkk ñaanal ma dem mu ne ma da ngay gas ba mu xóot nga def ko fa, ma gas ba mu xóot def ko fa, foofu la phosphate ba génne. ma xam ni ñaan ngaa ëpp, yàlla xam na ko. Alioune Mbaye Pala député maire bu Tivaouane bés bu ne mu ni ma bu doon keneen daf leen di poñe ñu fay ko, ma ne ko duma ci fekk mukk. ba tax na yooyu ëpp nañu di ko négliger parce que dafay am njëriñ, dafay am njëriñ, lu am njëriñ lay doon. ndax bi may def transport naka laa ca dem ba véhicule yi di màgget rek ma jël ko joxe ko. bi mu nekkee ay taxi, bi ñu demee def ko car rapide, ren rek laa ca d'accordul woon pour ñu def ci sama tur ci biti. xam nga nit ñi lu ñu def rek dañu wut luñ cey tiitaroo. ma ne mukk bu leen ci def sama tur, bu leen ci def photo Sëñ Babacar,
yi daal bum ci am parce que boo fonkee sa kilifa doo jël photom di ko def ci garab bi kenn du ko def ñi nga xam ñëpp duñ ko def moo tax rek ba ma ci jógee ma dugg ci camion ma ci jógee ma soog a dugg nag ci lijjanti yi tabarkalla loolu rek moo ci ne am na ñu reproché Abdou Diouf yu bare sax mais Abdou Diouf it wax dëgg yàlla bare na luñ ko reproché te defu ko man maa ko xam moo tax teey baax na de teey moom baax na parce que nag Abdou du yab nit ñi ba mu jeex lu mënul nekk moo tax bare na luñ ko mere te bare na lu ca def ci lu baax nag man maa la ko wax waaye nag dafa am loo xam ni góor du dem ci mbedd bi di ko wax loolu mënul nekk ba tax na kon nag loolu noonu lañ koy defe waaye nañu bàyyi xel liggéey ñàkk liggéey moom musiba loolu moom musiba la nañ ko bàyyi xel moo gën tabarkalla yooyu rek la ñu seq ak yéen gannaaw yonent bi loolu la ñu seq ak yéen te yonent bi itam li ko war yëpp def na ko waaye nag tabarkalla nu ngi fii ci Sénégal nekk fekk mag yu baax yoo xam ni position bu ñu jël ñoom ñu nga ca bar sax waaye ñoo koy cautionné tabarkalla loolu mooy li nga xam ni moo nekk bi xawlillaahi wa quwwati tabarkalla ñu ngi ñaanal yiw ñi fi toog ñépp góor ak jigéen mag ak ndaw ba ci suñu sang yi bokk ci gouvernement bi te ñoo fekke ci jataay bi yàlla ak wéttal li ñoo tax ñu def ko te wéttal baax na mi ngi mel na réception bésu gàmmu sëñ Babacar daan na ko def réception bésu gàmmu sëñ Babacar daan na ko def waaye dafa am nu mu ko daan defee mooy bu ñu demee ba ca jumaa ja ba julligee ba noppi ci la tubaab yi ñëw pour ndokkeel si ko waaye bu ñu ñëwee li muy bari maslaa yépp du nangu seen tànk dugg ci biir jàkk ji te nekkul ko fanatique waaye am na fu mu ko teg xamuloon toujours ñoom ñu xamal ko seen bopp du ñu dugg si fekk si ko ci biir jumaa ji mukk bu ko defee nii rek la leen di def loxo ma waxu bu jëkk wax leen situation bi ni mu demee rek ñu daal di yewee ko dem waaye réception ci bii façon nag dafa am lu ko sabab li ko sabab mooy nit ñi ci ñi yéene Senghor jàmm dafa am ñu ko wax ni ko na bàyyi di yónnee tey demal boppam ci réception yi mu doxal ko bi mu koy laata doxal mu gis ma ni ma daal dama la doon wax ni dana ñëw Tiwaawan ca gàmmu ko wante ni ma jëfandikoo ci Touba rek laa fa jëfandikoo moo di dinaa seeti sa oncle mais duma mën a ñëw seetsi la ndax su ma demee Touba dama seeti Serigne Falilou mais duma seeti Serigne Cheikh ma ni ko kooku dara nekku ci ma ni ko yow kilifa nga yaa xam li nga bëgg li nga bëgg ma ni ko kooku noonu rek la toll yàlla àtte mu mel ni daf ma xool mu ni ma déet nan waxtaan rek est-ce que bëgg nga ma ñëw seet si la ma ni ko ah kooku nekkul ci sama loxo waaw yow li nga bëgg wax nga ko kooku nag loolu rek la ma ni ko bu ko defee ñu ormalal la sa bëgg-bëgg mu ni ma déedéet bàyyil ma seet si la ma ni ko ay ca yàlla àtte ci gàmmu gi mu ñëw seet si ma ñu recevoir ko ci la réception yi commencé mais bi ma seetsee ba dem Dakar lu mat fukki délégation dem nañu seet ko ni ko lu tax ngay tudd turu Serigne Babacar ca Tiwaawan billaahi wal kitaab saaga ko
muy jooy ñu saaga ko ñu ko lu tax ngay tudd turu Sëriñ Babacar dégg nga warul la Cheikh Tidiane la ci tukkal ñu bàyyi noonu wax pour wax la situation Sénégal rek ni mu te ña ko doon wax ñëpp ay irresponsable seetal loolu yàllaate ñu doxal faf man ma juboo ak Alaaji Abdu Alaaji Abdu ni ma nañ ko faf def benn réception ma ne ko moo gën na waaye nañu bàyyi beneen passé déwénee ñu def mu d'accord ci déwén sa mu yónnee fàttali ma ko ma ne ko nañ ko def benn moo gën waaye buñ ko defee benn nañ ko yóbbu kër sëñ Babacar moo gën a rafet man nettali ko nag li ci Senghor dajoon ma ne ko parce que nit ñi bu ñuy def caay-caay da ngay wut loo ko opposé mu d'accord yàllaate mu ni ma waaw bon d'accord nañ ko yóbbu ko sëñ Babacar ñu yóbbu ko fa ba ci biir ñu gis ni journée bi dafay xat man boobu côté sax gisuma ko woon waaye àlla jàpp moo yónni Abdou Aziz ni ko waxal Cheikh ni ko journée gàmmu bi buñ ci mënoon bañ def réception moo kat ndax itam boobu rek la taalibe yi am te buñ ko boolee ak réception yi duñu mën a ziyaar dafay xat te kenn du xam lu muy niru te wax na dëgg kon nag wax ko Cheikh ni ko ndax duñu ko mën a bàyyi ma ni ko moom de ma ni ko gis nga man bésu gàmmu boobu ma ni ko maa ngi ko tuddee le jour le plus long ma ni ko tax ñépp ay fatigué ma ni ko ca débarquement ba woon ca Normandie la ko tuddee ma ni ko waaye am na lu ma ci gis bu tëblee tëb dindilu ko dañuy wax ne moom kat dafa jubóog doomam bëgg dàq Senghor ma ni ko loolu lañ koy tudde te dañ koy jaarale ci kilifa yoo xam ni fokk ñu saisir ko moom pour mu dellu gannaaw te it moom toll na foo xam ni bu jëlee décision bu mel noonu waru ci dellu gannaaw ma ni ko loolu rek laa ko gise na ko seet ba xam yàllaate mu ni gis na ci wàllu kooku waaye mu ni ko ne ko kon buñ ko defati ci journée gàmmu gi nañu bàyyi ba ca gannaaw ëllëg si ndax suñu mbokk yi nekk Touba noonu la ñuy defee ma ni ko xam naa toppandoo de baaxul ma ni ko ñaari nit ku baax du toppandoo waaw te kon dafay mel ni espèce du toppandoo la ma ni baax na kon ñu réfléchir ci man ci laa commencé di def sama désengagement waaw ndax itam seet naa nit du farata comme du farata te itam mën naa am yi dugg yi génn yi dugg yi génn ma ni kon naa leen féexal tuuti ba leen féexalee dinañ ci réfléchir te dañoo xam ban solution la ñuy jël et depuis ñu ngi ci féexal bi waaw depuis ñu ngi ci féexal bi il faut dire la vérité waaw ma ni kon nag parce que dama am njaboot waaw te njaboot ji léeg-léeg nga gis nit wax leen dara te il faut que ñu leeralal leen ba ñu xam ni yooyu du problème waaw yooyu du benn problème parce que itam politique politicienne baaxul mukk
mësuma fàttaliku fu ma ko doxale ak Ablaye Wade, mësuma fàttaliku fu ma ko doxal ak Abdou Diouf, mësuma fàttaliku fu ma ko doxal ak Senghor. Politicien du ma ko doxal mukk parce que amul njëriñ, amul njëriñ. Abdou Diouf campagne présidentielle am bi mu ñëwee seet si ma def na fa 4 heures de temps ba tey waxu fa politique politicienne. Francophonie la fa wax, ma xam ne am na lu xew ba mu jeex. laaj ma lan laa ci xalaat wax naa ko, mu ne ma liggéey bi ci Senghor liggéey noo ko gisee wax naa ko, presse bi ci wax ca tugal di attaquer Senghor wax naa ko. ñu jógee ca dem ci wàllu les 3 religions révélées, ma ni ko mas naa ko traité ca Tiwaawan ca ëttu Sëriñ Babacar Si ca diggu kër, ma ni ko mu réussir lool, ma jël texte ba ñu édité ko, ma ni ko ba ma war a jóg pour am lu ma ci doxal ma ko wax, ma ni ko moo tax mu ni ma kon nag nii la ñuy def. xam nga amoon naa fi gan goo xam ni ñëw na fi ba dem kenn yóbbu ko, ma ni ko waaw parce que ci man la daloon. mu ni ma dama bëgg ñu ma koy doxal bu ñu jógee États-Unis ba ñëwit nga defal ma ci noonu pour nga gisee ñoom ba xam naka lañ koy doxal. ma ni ko mën nañ ko doxal mais il faut faire attention parce que y a des risques. ma ni ko y a des risques kon nag danga ciy bàyyi xel. ma ni ko man doxal naa ko maak Faysal, doxal naa ko ak Assane II, ma ni ko doxal naa ko ñu bare mais dama ci mujj génn. ma ni ko li ma ci génne nangam la nangam la nangam la nangam waaw loolu la ko mujj na sax yéen fekke ngeen ko. Fédération des associations islamiques bii ci Dakar saisir ma ni ma il vaut mieux nga traiteel ñu les 3 religions révélées ci suñu symposium bi parce que dañ ci invité adduna yëpp. man leen boobu daal dimbale leen ma bañ leen ko traiteel te traiteel leen islam et négritude moo ma gën a. ñu ne kon nag d'accord. bi ma ko waree traité dama daan woon feebar comme tey, dama amoon grippe bu bon, mais toujours ma jafandu. waaw sama médecin toppatoo ma ba mënoon naa dem ci ko symposium ba. yàlla mujj mu réussir islam et négritude. ndeke am na sama benn mbokk bu dem monter ay kilifa tubaab ak ay kilifa arab ni leen affaire négritude kenn waru ko dendale ak religion, kenn waru ko dendale surtout ak l'islam. kon nag fexe leen ba Cheikh du ko traité, mais mujj naa ko traité. waaw yàlla it def ca ndam parce que Senghor moo ma jëkk félicité ca affaire bi. te ñu bari dañ ne woon Cheikh dafay dem rek pour jël négritude ak l'islam may ko Senghor comme ça, mais savane ba laa def. yàlla xam na ko. maître Doudou Thiam ñaan ma ni ma na nga fexe ba éditer texte bi, ba léegi defuma ko. Senghor ci boppam ndokkeel ma ci. ña ko fekke woon ñëpp gis nañu affaire ba na mu demee, ndax la ma ci jublu woon itam mooy Senghor sonn na ci, mais itam am na côté boo xam ne ñun mën nañ ci intervenir te du yàq dara, parce que nag itam ci daara la ñu ne, mais quand même de temps en temps war nañu dugal suñu loxo ci yenn yi aayul. waaw moom la ñu mujj def. ma gis nag xam nga moom li ministre de l'éducation bu Mauritanie wax keroog, wax ni moom nelawul
biñ ko waxee ni Cheikh dafay traiter islam et négritude parce que dafa defe nu woon dafay jël négritude boole ko islam may ko Senghor loolu lañ ko waxoon mais mu ni moom am na mbett parce que xamul woon ne affaire bi nii la am importance te booba buubu ama moo jiite woon réunion ba moom lu mu waxul amul ni daal lii yéex nañ ko def Senghor it ni ma naa dem seeti ko ma ni ko dama feebar mu ni ma dee du yàgg c'est pour une quinzaine de minutes ma dem seeti ko mu ni ma dama la doon félicité ci affaire wax yu rafet ba noppi pour wax la ni lu daara mën war dugg rek nun fexe nañu pour dugg ci luñ ci demit ba gis ci yàqu-yàqu rek génn nañ ci souligner yàqu-yàqu ndax dama gis Faysal boobu mooy roi d'Arabie mais bi muy lekk naata nekk roi d'Arabie dafa nekkoon un exilé politique ma fekk ko Égypte mu waxtaan ak man boobu it mënalul boppam dara ndax kër ga mu dëkkoon sax mi ngi doon wut ku ko jënd waaye ñu waxtaanaat ba yàlla may ko mu not situation bële ci arab bi ba nekk roi bi mu nekkee roi bi ma jëlaat projet 3 religions révélées ma dem seeti ko ñu waxtaan ci boobu sax mi ngi feebar dem Suisse ñu opéré ko waaye terewul rek mu gisee ak man gisee bu am solo maak moom ak Mohamed Sourou Saban ak ministre des affaires étrangères ak directeur de cabinet moom roi bi ñu waxtaan ci benn jataay ba d'accord mu ni dina bind Senghor pour demander ko moom mu organiser ko fii ci Dakar lettre bi mu bind Senghor mësuma gis mukk lettre bu amee noonu importance mu ni mu nga yóbbul ko Senghor ma ne ko de dama nekk ci tournée mënuma ko yow yaay wut ku ko yóbbu mu ni ma déedéet man nga seet kon mu nangam boobu Hadj Moustapha Cissé ma nga ca ambassade ba foofa ma jox ko lettre bi mu indil ko Senghor mais Senghor naka la ko jàng rek ñemewul torop gis ni yaa di risque waaw mu tey ca naa bàyyi ba Cheikh ñëw waaye ci diggante bi xam naa ni am na kilifa gu mag kum ci waxtaanal kooku ni ko bu ci précipité xam naa ko naka laa ñëw rek mu ni ma oui mais Cheikh affaire bi mais c'est tellement important il faut faire attention nangam xam nga moom buur la kenn xamul affaire am te it mujj na bëggatul sax toog ci réew mi te di ko nëbb bés bu ne mu won la kanamu dama bëgg a dem ma du ko wax dafay fexe rek ñëw naa bés fekk mu téye nii ci table bureau ma ne ko mais lii lan la mu joxoñ ma téléphone bi ma ne ko dagg ko mu gën mu ne non sañu ma ko parce que état bi ko kon nag mu ngo waaye boo fekkee na mu bëgg a dem te la ma doon wax ni ma mais Cheikh les deux Colin là qui ont traversé notre histoire de décolonisation ku ci am benn ela ak ku ci am ñaari ela ma ne ko mais loolu xam nga ko mu ne déedéet xamuma ko di ma ne ko da nga bëgg a dem rek xam nga ku ci am benn ela xam nga ku ci am ñaari ela xam nga Colin fi nekkoon Colin benn bi suñu goro la bi ci des suñu copain la mu ne kan moo ci am benn ela ak ku ci am ñaari ela te yooyu yëpp bëgg dem rek taxoon na ndeysaan waaye affaire ba ñu mujj ko seet ba génn ci ndax risque yi dafa amul limite
je te jure risque yi amul limite man seet naa ko ci biir seet ko ci biti mais risque yi amul woon limite te xam naa ni am na ku ko souligné ku nekkul ci réew man xam naa ko waxu ko nag waaye xam naa et ñu toog ba teg ci ay fan li ma ca doon ragal am ci ñu faaf assassiné roi bi Mohamed Surur Saban taawam de mu def ko espèce de crise moom itam mu gaañu